na Cheikh doy na waaye di leen fàtteel tamit Ama Dia moo woote le 6 novembre le 6 novembre Ama Dia moo woote fii bu leen ko fàtte date la bu am solo waaye di remercier waa Siat Boisson King Harmonia ñoom ñi nga xamante ni ñu ngi jàppale promoteurs yi bu ñu tëggee lamb vraiment waa lamb yëpp war nañ leen mën a jàppale di consommer li nga xamante ni moom mooy seen ay produits waaye nag Uba aussi waa Uba ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax débiteur la boo xamante ni vraiment ñoom tamit yàpp nooy la ñuy jaay te neex nag am na Liberté 6 am na rond point Liberté 5 am na Nord Foire aywa wooteel. waaw ginnaaw ñu ngi déglu ñëpp nag sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu nag ginnaaw loolu ñu ngi di wootee di woo waa jàmm nga si Kamba yëpp sam tëli garos yëmbal buun xam nga di woo ku ci mel ni Megal Fora di ci woo ku mel ni Salim Ndiir di ci woo ku mel ni May Dieng di ci woo ku mel ni Awa Siber xam nga di ci woo Gora Gueye Ida Gueye Espagne xam nga di ci woo Mbaye xam nga di ci gën a am politicien léegi def dëgg laa bàyyi dégg nga bu baax Yacine Ndiaye madame Mbéy ñu ngi lay woo ci combat baax a baax yàlla na yàlla def député ragal bee dee xam ne Fallou Ndiaye ñu koy woo ci combat bi xam nga di ci woo sama doomu ndey Ala Diop aw ma fayam Ala Diop aw ma fayam Léegi Ndiaye aw ma fayam Cheikh Sall Ala Diop di ak sa rak sama Omar maa ngi koy woo ci combat bi ak beneen alaaji bi di lay woo yéen ñëpp ci combat bi nii xam ne combat bu soxal la waaw parce que tamit tey jii fi ñu nekk nii suñu place di nuyu waatee sama adversaire Cheikh di ko ñaanal jàmm bu baax a baax di xoolal di nuyu képp ku ñëw jàmm nga si Kamba sama sëriñ si ci alxuraan waa mbedd bu mag bàyyi ma kenn seen i garo sam-sam duur xam nga guy ga yéen ñëpp da ngeen def teew xam nga di nuyu tamit xam nga bu waa jàmm nga si Kamba bi yëpp bawal nag li ko dalee Gol Ndiaye Gol Fay ju mexee xam nga mbal mi séenoo ñaxab lulu nduur yëpp xam nga maa leen di woo ci combat bi tund poole bi yëpp maa leen di combat bi ñu jàpp ci bu baax a baax ma defaral daan bi nga xam ne fii ma nekk nii carrément sama adversaire respecté naa ko trop mais bu subaa bu sulóobee nga xam ne respecté naa ko bu baax waaw bismillahi rahmaani rahim kon ni ma ko waxee rek di ñaanalal sama papa Mor Faram comme nekk dana suñu jugee di ko ñaanal kon ni ma ko waxee suma mat suma xarit Fourier xam merci jërëjëf doy na Cheikh doy na waaye di leen fàtteel tamit Ama Dia moo woote le 6 novembre le 6 novembre Ama Dia moo woote fii bu leen ko fàtte date la bu am solo waaye di remercier waa Siat Boisson King Harmonia ñoom ñi nga xamante ni ñu ngi jàppale promoteurs yi bu ñu tëggee lamb vraiment waa lamb yëpp war nañ leen mën a jàppale di consommer li nga xamante ni moom mooy seen ay produits waaye nag Uba aussi waa Uba ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax débiteur la boo xamante ni vraiment ñoom tamit yàpp nooy la ñuy jaay te neex nag am na Liberté 6 am na rond point Liberté 5 am na Nord Foire aywa wooteel. waaw ginnaaw ñu ngi déglu ñëpp nag sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu nag ginnaaw loolu ñu ngi di wootee di woo waa jàmm nga si Kamba yëpp sam tëli garos yëmbal buun xam nga di woo ku ci mel ni Megal Fora di ci woo ku mel ni Salim Ndiir di ci woo ku mel ni May Dieng di ci woo ku mel ni Awa Siber xam nga di ci woo Gora Gueye Ida Gueye Espagne xam nga di ci woo Mbaye xam nga di ci gën a am politicien léegi def dëgg laa bàyyi dégg nga bu baax Yacine Ndiaye madame Mbéy ñu ngi lay woo ci combat baax a baax yàlla na yàlla def député ragal bee dee xam ne Fallou Ndiaye ñu koy woo ci combat bi xam nga di ci woo sama doomu ndey Ala Diop aw ma fayam Ala Diop aw ma fayam Léegi Ndiaye aw ma fayam Cheikh Sall Ala Diop di ak sa rak sama Omar maa ngi koy woo ci combat bi ak beneen alaaji bi di lay woo yéen ñëpp ci combat bi nii xam ne combat bu soxal la waaw parce que tamit tey jii fi ñu nekk nii suñu place di nuyu waatee sama adversaire Cheikh di ko ñaanal jàmm bu baax a baax di xoolal di nuyu képp ku ñëw jàmm nga si Kamba sama sëriñ si ci alxuraan waa mbedd bu mag bàyyi ma kenn seen i garo sam-sam duur xam nga guy ga yéen ñëpp da ngeen def teew xam nga di nuyu tamit xam nga bu waa jàmm nga si Kamba bi yëpp bawal nag li ko dalee Gol Ndiaye Gol Fay ju mexee xam nga mbal mi séenoo ñaxab lulu nduur yëpp xam nga maa leen di woo ci combat bi tund poole bi yëpp maa leen di combat bi ñu jàpp ci bu baax a baax ma defaral daan bi nga xam ne fii ma nekk nii carrément sama adversaire respecté naa ko trop mais bu subaa bu sulóobee nga xam ne respecté naa ko bu baax waaw
waaw bismillahi rahmaani rahim kon ni ma ko waxee rek di ñaanalaat sama papa Mor Faram comme nekk dana ko jugee di ko ñaanal kon ni ma ko waxee suma mag suma xarit fourrière xam di wax ne aussi grand bi maa ngi yow dëkkuñu mais dama lay ñaan rek combat bi dama si wét kon ni ko sama rakk ji waxee sànq jaw amuñu si jàppale non maa ngi yow yëpp daf ñuy jàppale waaw soxlawuñu xaalis billet dañoo bëgg soxlawuñu dërëm boo ñu may dañoo bëgg dinañu ay billet kese muy man muy sama dessert ñu taaral stade bi parce que journée boobu dimanche la man soxlaw ma benn dërëm ay billet rek laa bëgg am naa 7 bolok ak xaaj mais dama bëgg ne dinaatal ma ay billet loolu kese laa soxla di la ñaan yàlla nga am gudd fan di woo axalu Géejawaay si làmb ji 54 ay see yëpp maa ngi leen di woo si combat bi di leen wax amul billet bu ñuy jaay le 3 nag Géejawaay ñëw génn jàppale ñu billet dañ koy maye amul kenn ku ñuy jaay billet xam nga di woo axalu Géejawaay di woo suma benn gërëm bu nekk Louga nga xamante ne tey jii daa bëgg maire Louga xamante ne Louga problème bu fa mu am mu ñëw jàppale la ñu koy wax Abdou Bokar Abdou Koumba Diop grand Abdou Koumba Diop maa ngi lay sant di la gërëm di la woo si combat bi nga ñëw jàpp si bu baax a baax gis nañ ni ngay taxawoo waa Louga gis nañ ni ngay jàppalee waa Louga li nga bëgg mooy maire bi yàlla la ko suñu borom jox xam nga di woo Pape Mama Fall mu jàpp si combat bu baax a baax laxaat doomu